ñaari fan ci rakati gàmmu ak 1445 yemook 16 novembre 2023. jërëjëf Abou Boussa Imam Yali di jërëjëfal mbokk yi nga xam ne ñooy topp jotaay bi Xeltu TV ST Media TV Xeltu TikTok kasalika Daaru Salaam TV ak Touba Vision la moom it ak Majalis te ñëpp ñu leen jaajëfal baax a baax Imam tey li may njëkkee koo xam ne ab liggéeyam dafa yàqu waaw dafa doon liggéey bi am solo lool macha allah mu ci gis boppam dem ba mu yàgg liggéey ba yàqu waaw loolu day am ñoo xam seen liggéey dafa yàqu dootuñu yor dara te bu njëkk nag bu dee place macha allah commande bu jeex commande dikk bu dee boutique client bu génn client dikk waaye dañuy dem ba mu yàgg daal seen liggéey yàqu mën naa nekk lu nekk nag mën naa nekk liggéey mën naa nekk rab mën naa nekk lu nekk waaye képp ku ab liggéeyam yàq ak lu ko mën a yàq imam na bind lii bisub samedi na dem ca suuratu yaasin bind inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma xaddamahu wa asaruhum wa kullu shay'in ahsanahu fi imaam mubin yi daa mel ne dangaa miin yaasin imam da koy bind 70 fois mu jàmb ko imam ndox mu sell daal koy teg ci bool nag bu ko upp daal koy fanaan ci bitti kon samedi la koy bind boo mënee bind samedi ci takkusaan sax wala samedi ci timis mu bind ko fanaanal ko nga xam si ne ba sëddi dimanche mu sangoo ko benn yoon daal ci naan incha allahu taala liggéeyam bi yàqu woon day baaxaat ba gën sax na meloon bu njëkk imam bu dee place la place bu yàqu wala place bu dellu ginnaaw wala sax place boo xam ne dafa daan dox ba mu yàgg ñu yàq ko imam borom day bind sootu xujuraat boole ko bopp tan gas bam ko suul ko place ba day baaxaat imam aaya bii de suñu borom da ci saafara jëpp jàngoro mooy ki feebar fu mu dem ñu ne ko sa jàngoro ji gisuñu ko wala sax muy faju ba sonn munta faju aaya bii la bind imam di ko bind 306 fois moo jàpp xaxaaru moo jàpp it limub mii mi nekk ci sourate Yaasin muy aaya bi ci wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz la bind 306 ñaar la ko bind benn bi da koy jàmb def ci xasum xëy ak parfum misk sangoo ko benn bi des mu def ko ndomba daal di koy takk bu dee tawat su mënta wér boo xam si fu mu dem du saafarawu ak tawat su mën a doon na nekk feebaru tànk na nekk feebaru ndigg na nekk feebaru xel incha allahu taala suñu borom da koy saafara ci lu gën a gaaw imam kaaraange bi mooy kaaraange bi gën a baax ci wàllum cet muy ñetti baar yoo xam ne ñetti yoon la ñëw ci alquran kaaraange gën a ko ci cet imam te imam képp ku toog ci rajo wala ci télé wala képp koo xam si ne da ngaa ne ci place wala képp koo xam da ngaa nekk fu la nit ñi tuddee war nga am kaaraangeel cet ndax cet day dab nit ba ci biir bàmmeel imam nit danañ ko suuf sax nit ne kii jëruñu ko ñaanal kooku moo ko cat kon ku bëgg mucc ci cet dëgg ñetti baat yi muy ñëw ci alxuraan ci ñetti saar benn bi mi ngi ñëw ci suratul ahraf muy wala tamassuha bi su'in fa yaqusukum asabun alim ma nga ñëw ci suratul ahraf aaya 73 beneen aaya bi ci des mi ngi ñëw suratul Hud aaya 64 wala tamassuha bi su'in fa yaqusukum asabun xarib beneen aaya mi suratul Shu'ara ci aaya 156 ndax léegi dañ ne wax ñuy joxe ay wala tamassuha bi su'in fa yaqusukum asabun yawmun asim ma nga ca suratul Shu'ara aaya bi ci nekk da nga ko bind juróom-ñaari yoon ñetti juróom-ñaar muy 21 léegi nag ñetti semaine nga koy sangoo altine ji ngay sangoo bu dikkaatee nga sangoot beneen altine bu dikkaatee nga sangoot beneen altine waaye incha allahu taala xasum xëy la ànd ak jaaro xaalis lu jugur ci yàlla mën na loolu dara imam kon loolu mooy kaaraange bi gën ci kaaraange cat koo xam ne si ne rab moo ko teree am doom nga xam ne loolu bu ëmbee ëmb yàqu waaw ëmbi tuur wala mu avorté wala bu juddoo daal di dellu li naan yardal imam li koy saafara da ngay bind suratul xajji ba egg ca ila ajalin musamma mu bind ci ñaar sangoo benn bi takk benn bi incha allahu taala dootu ëmbati muy tuuru dootu ëmbati muy avorté dootu ëmbati yàlla may ko jàmm doom ji di dellu lu dul dafa lekk ci wërsëg xale boobu incha allahu taala ku nekk ci bërëbu liggéeyukaay yi ñu lay xeex bari na lool nga nekk ci équipe bi di football ñu lay xeex tibb sa tànk nga nekk ci place bi ñu lay xeex ci loo yëg ak ci loo yëgut imam da ngay bind wa jaxalna min bayni aydihim wa min xalfihim fa aqsaynahum la ci xarta gis aaya bi ñaari ci nekk bu dee ku ñu xeex ci place imam na ko bind juróom-ñaar fukki yoon def ko ndomba takk ñi lay xeex ñooy mujj bàyyi ñooy mujj démissionné te duñ xam lu tax ñu bàyyi duñ xam lu tax ñu jékki-jékki jóge fa waaye duñ la mën a dara ak xeex buñ la mën a xeex bi ci des imam aaya bii lu baax la ci suñu mbokk safoor yi muy képp koo xam ne da nga yor wata di dawal
aay bi boo ko bindee bi egg ci fahum laa yubsiruun bul fàtte ne aay bi moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngoon sootu Yaasin bi egg ci aay bi tibb da gàddaay ga tibb suuf xëpp macha allah xëpp ko seen kaw jàll te gis ñu ko aay bi imaam safoor bi même fekkee bind ko sax mu jàkkaaroog police bi mu leer na da koy jàpp bu ko taree juróom-ñaari yoon police bi du ko jàpp gendarme bi du ko jàpp waaw tey jii nit ki am na sax nu mu koy def bu ko jàppoon tey ji bu ko defee oto bi du tàkk waaw boobu moom jeex na tàkk moom laa defoon saalika boo ko béyee foofu lay bi suroon saat gi nga yaatal ko bind ci sa tur ak sa sant def ko ndomba imaam it bu dee koo xam si ne douane yi dañ koy sonal douane yi dootuñu ko jàpp boobu imaam boobu dafa def effet imaam kon kooku noonu la koy def muy aaya ba wa ja'alnaa min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aqsaynaahum fahum laa yubsiruun saat gi la yaatal def ci turam takk incha allah bu dee douane ak yooyu ñoo koy sonal dootuñu ko sonal imaam koo xam ne dafay sàcc wala doomam day sàcc waaw day jëli fi jàmbur ndeysaan am na ñoo xam ne dañ leen ciy liggéey dañuy jëli fi jàmbur ñu liggéey leen ci waaw imaam da nga koy bindal baat bi fa aqsaynaahum baat bi da nga koy bind benn baat bi ci am neen nga koy bind ñetti yoon fexe ba mu toj ko ci ay loxoom raxasoo ko imaam bana sàcc dootu jëli fi jàmbur mukk ku bëgg ubbeeku ànd ak bayre imaam day bind àllam nasra bu ko defee keef yi ci nekk lay rëyal ci ron keef yi mu bind ci yaa muhammadu miimu muhammad ga mu bind ca turam ak santam ci miim gu njëkk nga xam nga muhammad ñaari miim la muhammad kon àllam nasra lay bind rëyal keef ga xam keef bu ko rëyalee day am ci suuf espace nga bind ci biir suuf ga yaa muhammadu miimu muhammad ga nga rëyalaat ko encore bind ca sa tur geneen mi nga bind sa tur bu lépp eggee imaam nga jàmb ko ah de tur lay bind waaw ak sant bi tur ak sant bi waaw gu mujj ga turam ak santam waaw boo neppee imaam nga wut sungufu wasasoor daal di cee def wut parfum miski daal di cee def imaam suufu jàkka suufu marché imaam képp lii bayre bu efficace la boo xam ne def léegi gis léegi àllam nasara benn yoon nga ko bind benn yoon kese nga ko bind yaatal rëyal keefe bind ca suuf keefe yaa muhammad keefe yëpp waaw àllam nasara lak sadraka wa dana anka wisraka ba keefe jeex war fax naa la ak sikkaraak foofu mbir nga fi war fax naa la ak sikkaraak boobu isa jaa nasrullahi mbooleem ñi nga xam ne ay capricorne la ñi nga xam ne ñoo judd entre décembre ba janvier yaa mooy boobu ci sa waay foofu ne danaa fa ñu imaam ndax yooyu am solo la biddiw nit ñi loolu moom yow laay ñëw nga sol ma ci ma ñëw toog wax ci imaam kon noonu lay def koo xam ne imaam ay noonam dañ koy pexeel guddeeg bëccëg wala nit ki dëkk ak ay noonam lii boo ko defee imaam say noon ñooy tuxu say noon dañuy tuxu wala buñ tuxu wutit lor jun jëmee ci yow day ñëw ci seen njaboot tey ji bu la liggéeyoon pour nga dof seen njaboot day dof nga gis bu la liggéeyoon pour nga faatu da ngay gis seen doom ci faatu loolu la def seen njaboot ci lay ñëw nooy def da ngay bind te imaam maa bëggoon maanaam ñu xam aay yi may joxe wa makarallahu wa makarallahu wallahu xayru makirin waaw wa makarullahi wallahu xayru makirin lay bind boole ko guro gu yàqu muy guro gu lax def ko ndomba la koy def imaam takk mi ngi ko bind 929 fois wallahi alazim imaam lii képp ku ko def sa noon fu mu nekk day jóg abal la bu nekkoon ci kër gi day dem bu nekkoon ci place bi day dem sam noonu boo leen bokkoon benn lal boo leen defa naan moo lay pexeel lu mu la def day delluwaat ci kawam moom am na yu ma dese woon kon imaam kon nan daal di taxawlu fii rek di sant ñëpp